Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ma papaam ñoo bokk benn ndey ak baay. papaam mage naa ko fukki at ak benn ma séy la jur doon benn bu góor sunu néeg kii maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. kii maa papaam ñoo bokk ndey ak baay. kii maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Kiné Ndiaye Rose mu nekk xale dugg tey si askan bi famille Mbul mu dugg ci Mbul waaw ak Kër Dogo mu nekk lu garaaw mu nekk influenceur ñu ko doon tuddee si lu nekk waaw ba tey sëy bi ñëw taxaw te amul benn loo xam ne fuité na si relation moom Mouhamed. waaw Kiné Ndiaye waaw Mouhamed tey mbokkam Mouhamed tam Kiné Ndiaye yi mbokkam ñoom ñaar war nañu aussi sëy bu rafet la c'est-à-dire sunu famille dañuy seet ñaar ñu war a sëy dañuy sëy loolu moom la mag ñi daan def ñun loolu la ñuy def ñoom ñaar nag ñu bëggante yàlla dogal seen diggante sëy bi rafet ñu sëy. mbokk bi fan la dajale woon entre Kiné Ndiaye ak Mouhamed mbokk bi fan la. seen ñaari maam ñoo bokk benn ndey ci kër Samba Xëy si laa muy jëf mu dee Mbul seen ñaari maamu jigéen ñoo bokk baay paternel la ak maternel. Kiné Ndiaye yaayu jëkkëram la Mouhamed yaayam maam bi mu jur Mouhamed Ndey Fall mi ko jur mooy taaw Fatou bu man maay caat. kon dërëm bi génnul gaal gi kon Kiné Ndiaye dafa ñëw duggaat ci famille bi. mu ngi ci biir gaal gi waaw. waaye loolu nag ci yaram moo ko ñoom ñaar ñëpp ñoo yaru. ki ne yaru na am na rek borom këram. jotewul ak kenn daal. bu dee Ndey Fall muy jur jëkkëram mu jur maam bi mu jur jëkkëram mooy taaw man maay caat. c'est la même mère et même père. waaw yow papay Kiné nga gën a bokkal. papay Kiné ki jur papay Kiné ak man mi toog ñoo bokk léegi ba. tey soo doon jox Kiné ay conseil yan conseil nga koy jox mu nekk influenceur mu nekk sur les réseaux ñëpp xam ko mu dugg tey si sëy mu doon xale yan conseil nga koy dénk. waaw li ma koy jox mooy sëy bokkul ak dara lu dul sëy. sëy bokkul ak dara lu dul sëy. sëy dafa metti dafa metti waaye yar bi ñu gis ci moom ñu woon ko ñu gis ko ci papaam ak yaayam gis ko ci Mouhamed papaam ak yaayam ñaari éducation yooyu bu dajee jàmm rek mooy am. ki ne nawleem la yaru na ki koy jël nawleem la yaru na benn dërëm bi génn gaal yal na yàlla fa leen cat. amiin yàlla may leen heureux ménage la ñu wax. waaw heureux ménage la ñuy wax waaw. heureux ménage yal na yàlla may leen. waaw te def ci njabootu barke. amiin en tout cas ñaar ñi war a ànd rek ñoo ànd. ñoom ñi war a ànd rek ñoo ànd. sëy balaa neex ñi sëy gisante bëggante seen bopp. waxtaan ba d'accord mag ñi jot ci nag. daal di taxaw ñu def ko. maa ngi leen di ñaan yàlla jubale seen wërsëg. amiin may leen njaboot. amiin waay ci barke yonent bi ci miseen ci suuf. man am naa triplé benn bis. waaw yàlla na leen ko wàll. amiin waay ci barke Kaaba. di leen encouragé na ndax lii. tubaab yi ko daan def si. dëgg la te ànd ak koo xam ne soo waxee moo lay làpp ko su ngeen amee jom ba jàng ko ba ñoo di ko def. ñun da ngeen nuy encouragé. dëgg la ndax ñun suñu wàll ngi wéy waaye bu nu sañoon. bu nu ko perte. suñu famille ko jël xale yi. dëgg la di courage. dëgg la merci beaucoup. li ngeen di def lu am importance. dëgg la ndax tey ji bu ñu demoon tey macha allah bay maye seen doom ñuy sëy wala ñuy maye seen sët. bu ñu tegee film du fen. waaw. mu bàyyi ma langage bi. vraiment pas film. moom souvenir archive la. dëgg la bu ñu ko tegee rek dañ ko daan xoolal yi. dëgg la sama yas la woon te loolu yéen a ko def. waaw. kon nag di courage. ok merci beaucoup. kontaan naa ci ok jërëjëf waaw jërëjëf.
yaa leen yéen a ko teree siiw. waaye yow bu demee noonu. non non ginnaaw ngay génn. day tourné mën na. fii dara nekk fi papa. su demee ba jeex day def nii rek. yow papa nga boo jaanee bu ñu. waaw. waaw. papa mooy tur. grand buusal. waaw. waaye yéen. waaw kañ. jëlal code waaw. waaw ñëwal. waaye photographe buusal waay ah. waa Ndak sama rak waa Ndak. c'est bon. Kër Mouhamed Mbaye moom lañ nekk nii famille Kine Ndiaye Rose ñoo indi añ bi nii Kër Mouhamed Mbaye famille Kine Ndiaye Rose ñoo indi añ Kër Mouhamed Mbaye ñoo ngi ko nii à l'instant. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.